te sëy nag mooy boole ñaari nit góor ak jigéen dafa mel day am ak buum goo xam ne moo leen lëkkale ñoom ñaar buum googu nag saa bu demee ba dagg loolu la ñuy tuddee fase ndax xam ngeen ne buum gi bu leen boolee muy sëy da leen di may ci seen diggante ñoom ñaar yu baree bari yooyu nag ak ay warugar yu dox seen diggante saa bu buum nga daggee nag mooy wane na kon la doxoon seen diggante ci wàllu ay xaq ak ci wàllu ay warugar ak i wërteef yooyu day amuk soppeeku kon fase buñ ko waxee rek mooy buumuk sëy gi fi nekkoon ñu ragg ko nga xam ne léegi sëy doxatul seen diggante wala ñu ne rek mooy jote bi am ci diggante góor ak jigéen ñu jeexal ko ak sabab buñ ko mën a jeexale nag loolu la ñuy tuddee fase wala ñu di ko wax bàyyi wala tàggoo luy atteem ci lislaam ab atteem mën naa yor ay melokaan yu wuute ndax léeg-léeg mën naa nekk sax lu war mën naa nekk loo xam ne dañ koy daganal nga xam ne nit ki mën na ko def te dara du ko ci fekk mën naa sax yore ni atte yiñ xam ci atte yi lislaam juróomi atte yooyu mën na ko gaar waaye bi nga xam ni daal moo ñu ci gën a yitteel te gën a siiw mooy saa yoo xam ne ni ñaar ñiy sëy dem nañ ba yëg ne dund bi ñuy dund ñoom ñaar mënatu te wéy ndax ak ñàkk déggoo ndax ak ŋaayoo ak xiiroo gu am ci seen biir su boobaa nag lislaam day maye ñu taqali ko ngir ak dal mën a am ngir jàmm mën a am ci seen diggante kon lislaam yoonal na sëy waaye nag doonul loo xam ne lu mu taamu la su munta ñàkk rek la koy digle ngir jàmm am ndax jàmm moo gën lu dul ak jàmm déggoo tamit moo gën ak ŋaayoo ak xiiroo fase nag am na ay xeet yu bari yoo xam ne loolu waxtaanu boppam la kon tey li ñuy teel dëgg-dëgg rek mooy ñu xam fase mooy lan su ko defee nag ñu ñëw ci lan moo koy waral yi koy waral am na ci yoo xam ne lislaam moom moo ko tëral lislaam moo ne lii daal bu amee ñaar ñi dencante kenn ki am na sañ-sañu sëy bi tas wala sëy bi jeexe bu ñu waxee sabab yooyu ba noppi nag dooru ñëw ni yeneen sabab yi nga xam ne moom la ñuy dund ci dundin wi ci askan wi lislaam moom dafay wax ne saa yoo xam ne boroom kër bi dem na ba mënatuta jox ndaw si xàqam dund bi mu ko war a dundal dem na ba mënatu ko ànd gi mi ànd ak moom it di ko dëkkoo dem na ba mënatu ko mënu ko wutal dëkkuwaay foofa kat lislaam dina maye ku jigéen gi su bëggee tàggoo mu tàggoo moo ko yoroon dem na ba mënatu ko su bëggee tàggoo dina am sañ-sañu tàggoo nag bi ci topp mooy saa yoo xam ne boroom kër day doye dal soxna si moo xam da koy dóor ci dóor yoo xam ne tegu ko fenn moo xam da koy xas moo xam da koy wax lu ñaaw nga xam ne lu koy toroxal la ak di ko suufeel ak di wàññi wormaam loolu it bu amee sabab la ci sabab yi tax ñu mën a tas diggante bi bi ci topp mooy saa yoo xam ne boroom kër gi dafa tukki boo xam ne yàgg na ndax ëpp na juróom benn weer te soxna si munta toog di ko xaar ndax ragal na ne bu ko toogee di ko xaar mën na ko jural fitna ba mu dugg ci lu mu warta dugg ñu ne su boobaa nag bu fekkee ne góor gi munta ñëw te soxna si munta muñ toogaay bi munta toog di ko xaar foofu loolu sabab la ci yi maye jigéen ji ñu fase ko bi ci topp muy ñeenteel bi mooy saa yoo xam ne cofeel ak yërmande amatul ci diggante bi ndax sunu boroom kat bi muy wax ci alquran ne yàlla moo def ci doomu aadama yi ay jigéen yu nekk seeni soxna daf caa teg na li taskunu ilayha ndax ngeen man faa amuk dal
mën faa amee jàmm loolu nag bu amee nag mooy jur cofeel mooy jur yërmande wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma yàlla def seen diggante cofeel ak yërmande cofeel googu ak yërmande jooju nag bu demee ba amatul su boobaa jigéen ji am na sañ-sañu ñu fase ko sëy bi jeex ci seen diggante yooyu moom lenn la ci sabab yi nga xam ne lislaam téere yi fiqh yi dañ koy faral di saxal ñu ñëw nag sabab yi nga xam ne moom moo gën a mooy yi nga xam ne moom la ñuy dund te mu bari lool sax lool waaye dañ ciy jukki nag lim bu am solo ba ca jiitu ci sabab yi nga xam ne day tax sëy bu tas mooy jigéen joo xam ne day wor jëkkëram wala góor goo xam ne day wor soxnaam jigéen ji nga xam dafa am jëkkër ba noppi di am ak keneen koo xam ne moom lay séqalal leneen wala góor gi nga xam ne dafa takk soxnaam ba noppi dem di séqaat ak yeneen i jigéen yoo xam ne takku leen loolu wor la boo xam ne bu amee nag ku jigéen ki sañ naa tas sëy bi bu dee ku góor gi tamit sañ naa tas sëy bi mooy la ñuy tuddee am jëkkër ba noppi am leneen loo ci boole te loolu baaxut bi ci topp mooy ñàkk a déggoo gu am ci diggante ku góor ki ak ku jigéen ki nga xam ne seen diggante daal day mel ni sawara ak caas mënuñoo fexe ba ànd fu ñu toll ñu ngi xuloo fu ñu toll ñu ngi warante ak di ŋaayoo te kenn mënu leen a jubale loolu ba tey su amee nag lislaam day wax ne mënees naa tas sëy bi ndax jàmm lañ ci bëggoon ak dal te dal googu nag mel na ni mënu guta am ñu tas leen mën naa bu ñu leen tasee ku nekk wuti keneen mën naa am nga tasee koo xam ne ak dal ak juboo ak déggoo mën na fa am bokk na ci sabab yi waral te fase gi bari lool ci suñu jamono ji te niñ ko xamee rek kon xam na ne fase bari na lool ndax ay téeméer lañuy lim ci weer wi wuy am ci te yooyu mooy yi am ci tribunal yi képp bokkut ak fase yi nga xam ne nag dañ koy def ci biir kër yi te du àgg ci tribunal li ñuy xëy di ko tas ci ay sëy kenn xamul nu mu toll te yooyu na yi ko waral rek mooy yi ñuy waxtaane bokk na ci yi waral sëy yu tas yi di bari mooy góor gi néew guñu néew doole ci wàllu sëy maanaam bànneex bi nga xam ne moom la ku jigéen ki soxla ku góor ki lott na ci jox ko nam ko war a joxe loolu it danay faral di waral ak tas di am léeg-léeg mu doon loo xam ne day doon tawat joo xam ne mën naa am faj gu du yomb te ndaw si du mën a muñ loolu su boobaa nag loolu mën naa waral tàggoo am seen diggante bokk na ci ba tey it li ñuy tuddee wàllu jëfandikoo doole maanaam góor goo xam ne day naqari deret lool ci kaw soxnaam du ko may jàmm duy dóor aka saagaaka lu ñaaw lu nekk mu def ko wala sax jigéen joo xam ne day def noonu boroom këram ci xasaka saagaaka wala sax léeg-léeg mu àgg ci di ko gaañ loolu nag bu amee nag muy jëfandikoo doole jooju bu amee ci biiru sëy nag loolu ba tey bokk na ci sabab yi waral fase mi bari muy ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi xeex fu ñu toll ñu ngi leen di àtte ñuy gaañante loolu ba tey mën naa waral bokk na ci yi waral tas ki bari lool ci sëy yi bokk na ci yi koy waral it ñoom ñaar bi ñuy takk sëy bi li ñu dëppoo woon ñu dem ba ci biir kenn ci ñoom bëgg a dindi loola góor gi bu muy takk soxna si bu ko waxoon na ko ci ceew rek laa yem du ma takk keneen signé loolu yow rek laay takk du ma takkaat keneen ñu dem ba ci biir mu bëgg a takk keneen loolu ba tey nag mën naa waral sëy bu tas ndax moom am na ci sañ-sañ ndax jullit ñi lu ñu xas waxante charte yu ñu waxante dañ caa war a tënku kon buñ tënkoo ci lii ba dem ba ci biir kenn ki bëgg arrière
kenn ki bu ko neexee mën na ne nañ tas sëy bi am na ci sañ-sañ. bokk na ci li waral it tas gi bari lool mooy ñàkk communication bi nga xam ne mooy am ci diggante ñaar ñuy sëy jëkkër ak jabar joo xam ne duñu waxtaan duñu sottante xalaat kenn du xamul sa moroom dara loolu it mën naa waral tas di am ndax ñoom ñaar dañoo war di jokkoo ndax ku nekk sa genn wàllu moroom nga yaay mottali sa moroom kon waxtaan gi war na yam ndax waxtaan googu mooy tax ak déggoo am mooy tax it ak miinal am te miinal ak déggoo bu amee lu baree bari ci rëcc yi am saafara ko da yomb waaye bu dee ñoo xam ne duñu waxtaan duñu diisoo duñu weccoo xalaat bu réeroo amee rek lu leen jubale day xaw jafe bokk na ci yi koy waral it mooy di ñàkk a apprécier loolu moo xam ci ku góor la moo xam ci ku jigéen la ki def dara moo xam loola rëy na wala rëyut moroom ji yëg ne def na ko daal ko cay tagg ñaanal ko ci loolu su fekkee ne amut bu yàggee mën naa waral tas di am ndax nit yàllaa ko binde noonu yàllaa ko binde mu bëgg ku koy tagg yàllaa ko binde mu bëgg ku koy waxal lu baax kon kenn ci ñoom ñaar bu defalee moroom ji lu baax ka ca des wan ko na ko li nga def yëg naa ko sant ko ci gërëm ko ci loolu bu fekkee amut mën naa waral bu yàggee rek mën naa indi sëy bu yàqu bokk na ci yi koy waral it wàllu am-am koo xam ne bi muy takk soxna si mën naa am tolluwaayam ci alal amoon na solo lool boo yoroon na alal ci jamono jooju ñu dem ba ci biir alal ji wàññeeku amatul dara loolu it mën naa waral nag bu fekkee ne kooko nanguuta muñ jigéen ji doonu ko muñ kat mën naa waral sëy bu tas mooy ko amoon ba càgg amatul wala mu amoon doom ak tànk ba càgg mu folleku la mu doon am amatu bu fekkee ne ki ànd ak moom loolu rek la ko doon toppe loolu mën naa jur ak tàggali ko bokk na ci li koy waral it tax fase mi bari lool mooy li ñuy tuddee égoïste maanaam kenn ku nekk sa bopp rek moo la yitteel ñaar ñuy sëy ginnaaw dañoo war a bokk ku nekk di lijjanti moroomam ku nekk di dox ci soxlay moroomam buñ demee ba nga xam ne ku nekk sa bopp rek ngay lijjanti woo sa moroom lu baax ci yow rek ngay xooloo lu baax ci keneen ki loolu mën naa indi ak tàggalikoo niki noonu bokk na ci ñàkk wóolonte ci diggante ñaar ñuy sëy saa boo xam ne boroom kër gi wóolowut soxnaam ci ne ma ngay dox yeneen i tànk wala soxna si wóolowut boroom këram ci ne mi ngi dox yeneen tànk loolu mën naa indi ak tàqalikoo ndax la muy jur mooy kenn ku nekk di luñutu sa moroom di jéem a diglu ay xibaaram di jéem a gëstu ci la muy dugg ak la muy génn di jéem a déglu xool ay téléphone am ak yu mel noonu ngir xam ba xam lu muy dox te loolu léeg-léeg mën naa indi ay rëcc-rëcc yu bari ndax mën ngaa xool gis loo xam ne du la gënal te su boobaa day mel ni seytaane moom daf lay doole ci wàllu googu ñaare boo dee gëstu rek da nga tas rek loo xam du la neex te su boobaa day gën a yokk ci yow ci ne lii nga doon njortukat ndekete dëgg la moo indi nag ak tàqaliko bokk na ci yi tax sëy di tasit mooy jikko ju ñaaw ju am ci kenn ci ñoom ñaar maanaam góor gi bu fekkee ne jikko yim yor baaxut wala soxna si jikko yim yor baaxut loolu buñ doxee ab diir rek mën naa indi ak tàqalikoo ndax xam ngeen ne jikko dafa am xeeti jikko yoo xam ne nit ñi mën nañ ko dundaale ak nit waaye nag am na xeeti jikko yoo xam ne doomu aadama mun koo nekkaale nit lu yàgg fa ñu mujj rek mooy
ñu taqali ko kon léeg-léeg jikko yu ñaaw yooyu nit di yor mën naa tax bu doxee ci diggante ñaar ñuy sëy mën naa waral ñu taqali ko bokk na ci it lii waral sëy di tas lu bari it mooy yàlla yu bari bu fekkee ne soxna si dafa bari lu mooy yàlla wala góor gi di bari lu mooy yàlla wala sax ñoom ñaar ñëpp sax ñu bokk di mooy yàlla loolu mën naa tax ak tàqale ko am ci seen diggante ñoom ñaar niki noonu sax bu fekkee ne dañuy jëfandikoo lu yàq xel kenn ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp sax ñu jëfandikoo lu yàq xel moo xam lu ñuy tox la wala lu ñuy fóon la wala lu ñuy naan la ci nga xam day màndal nit wala mu koy doroge yooyu buñ ko dee jëfandikoo ñoom ñaar loolu mën naa jur sëy bu tas bokk na ci ba tey it jigéen joo xam ne na mu war a toppatoo boppam ci wàllu set ci yaramam set ci ay yéreem set ci néegam ak ci këram dafa des lool koo xam ne daal wàllu set yoonam nekku ci ku salte wala ku xayri loolu nag boo nekkee koo xam ne moom melut noonu loolu mën naa indi ak taqaliko ndax ki nga xam ne nii setut wala sonnul ci ak set yaramam du set na mu war a sete loolu moo koy indil ay xeet yu naqari yoo xam ne ki nekk ak moom du ko mën a supporter du ko mën a muñ loolu nag bu yàggee ndax ki am xeetu gémmiñ goo xam ne li ko yóbbu mooy ñàkk topp boppam loolu bu àndeek boroom këram it ànde bu du mën a yàgg ni ko noonu ba tey tamit góor gi tamit bu fekkee ne du toppatoo wàllu ca tamit loolu ba tey mën na ko indil xeet gu naqari goo xam ne soxnaam du ko mën a dékku te loolu mën naa jur ak taqaliko ni ki noonu sax ñàkk yittewoo ci col gu baax jigéen ji bu fekkee ne du sol col gu yiw col gu baax day sol loo xam ne ay sagar la wala lu xotteeku wala loo xam ne daal du am benn valeur du am benn xiima loolu boroom këram mën naa am dootu amati benn yëg ci moom nekk noonu ba tey góor gi tamit noonu bu fekkee tamit dafa doon koo xam ne jigéen ji mën na toppatoo boppam ci wàllu col moom mu bàyyi boppam lu ko neex sol du toppatoo boppam ci wàllu col loolu ba tey mën naa dem ba indi mbëggeel gi doxoon seen diggante day wàññeeku ba far jeex te loolu mën naa indi ak tas ba tey tamit bokk na ci buntu boobu it ñàkk yittewoo wax ju neex wax ju neex ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki kon dañuy bëgg ñaar ñi seq ab sëy ñuy ku nekk di dégg ci sa moroom wax joo xam ne wax ju neex la ba ñu dégg wax ju naqari ndax wax ju naqari day waral ak sore te sore googu mooy indi nag ak teqali ko ak it saa yoo xam ne ak daja am na it ku nekk wan sa moroom mbégte ku nekk wan sa moroom kanam nga xam ne kenn du gis moroom ji mel ni yow da ngaa mer wala gis gi nga ko gis daf la naqari loolu bu amee mën naa indi ak taqali ko ku nekk ñoom ñaar bu tasee moroom mel ni ku mer wala mu ñëkk fas kanamam loolu mën naa indi ak taqali ko bokk na ci it ñàkk muñ maanaam doo muñ doo jéggale doo jëlale ndax sëy moom ku ne xam na ne lépp nekkul lu neex day am lu neex am loo xam ne day naqari su lu neex ñëwee ñu xam ne lu neex a ñëw su lu naqari ñëwee tamit nag ñu muñ ko te gàddu ko su fekkee ne kenn ci ñoom ñaar du nangoo muñal moroom jël lenn du ko gàddu lenn loola fa muy mujj rek mooy ak tàqaliko moo tax Serigne Touba bokkoon na ci lim daan dénkaane ci wàllu sëy mooy ñuy jëllale ak di jéggale mooy bu defee lu dul noona nga bañ koo bàyyi mel ni deful dara jéggale nag mooy nga bañ ko topp waaye bu fekkee doo jëllale lu mu def rek lu mu ndaw ndaw nga gëstu ko
lu tax nga def nangam lu tax nga wax nangam loolu bu yàggee day mujj indi ak foñante seen diggante kon ku góor ki wala ku jigéen ki ku nekk ci ñoom war naa fexe ba am muñ gu mu am ci lu yaatu daal loo xam ne luñ ko def lu metti metti mu mën koo muñ ndax ñaar ñi dëkk moom faaw ñuy jote faaw kenn ci ñoom mu wax lu moroom lu dul noona wala mu def lu dul noona wala mu soppaxandiku goo xam ne du noona waaye nag kenn ka mooy muñ bu kenn ka muñee rek mu wàcc waaye bu fekkee ñoom ñaari kenn ki daa tooñ kenn ki bëgg a fayu rek loolu day daal di indi ak jaxasoo bokk na ci it yi koy waralit ci tas gi di bari lool mooy ñoom ñaar li ñu am sore lool ñoom ñaar dañuy bokk di wut waaye ñoom ñaar li ñuy am dafa sore bu ëpp bokkuñ fu ñuy jëlee seen alal daal bokkuñu fu ñuy jëlee seen wërsëg loolu léeg-léeg mën naa indi ak xeebeel ki nga xam day liggéey di am salaire bu kawe lool moom soxna si góor gi am salaire boo xam ne daanaka boo defee salaire bu ndaw si fukki xaaj du ko mat sax benn loolu léeg-léeg mën naa indi ak ay jafe-jafe ba sëy bi du mën a yàgg loolu mooy tax jigéen ñi nga xam ne ñoo yor seeni boroom kër li ci ëpp coow li day bari ndax yàlla moo bindee nit ñi noo xam ne jigéen bu xasee yilif góor am fu mu ko féete rek ngir mu yàpp ko wala ngir mu wan ko day yomb ginnaaw jigéen ji nga xam ne sax yaa ko féete fépp sax moom moo lay yàpp bu xuloo yow wax la loo xam ne doo ko mën a dégg kon rawatina ki nga xam ne loo def moo la ko defal loolu it mën naa indi léeg-léeg ay jafe-jafe nga xam ne ab saag rek nga fay am saa bu ngeen xoolee mën naa mu lem say yéer yëpp dugal la ci saag bi dugal ko ci saag bi ne la mën nga ànd saag bi dem te loolu xam nga loolu doy na waar moo tax léeg-léeg bu fekkee ne jigéen ji moo ëppalee góor gi loolu day xaw a doy moo tax sëñ bi muy dénkaane it bokk na ci li mu dénkaane ci loolu mooy na góor gi tane na tane ku jigéen ki na ko tane ci wàllu yëpp rek wàllu jikkoo wàllu am ak ndax loolu mooy tax mu mën koo yor lu ko mooy rek du mën a nekk wala dana jafe lool bokk na ci it ñaari famille xaw a dëngoo maanaam famille ku góor ki ak famille ku jigéen ki neexuwuñ xam na am na ay problème yu dox seen diggante wala ay coow wala ay nangam ñu na ba seen diggante ñagas loolu tamit ñaar ñi ci ànd ci ab sëy it seen diggante du mën neex ndax toujours li seen xel di dem rek mooy coow li am ci diggante ñaari kër yi wala ci ñaari famille loolu it lu fekk coow la rek la wut famille mujj rek mooy tas ndax kenn ku nekk day am loo seetlu ci sa morom te loo seetlu rek danga koy gis loolu moo tax mu xaw doy waar nit loo seetlu ci moom rek danga koy daal di gis boo seetlu nag mën ngaa mucc ci yu bare bare bokk na ci yi waral tas gi bari it mooy wàllu fiiraange lu ñu bëgg la waaye nag bu ëppee nag mën naa indi ay lor bu ëppee rek mën naa indi lor moo xam ci ku góor ki la wala ci ku jigéen ji fiir ñëpp a koy def góor da koy def jigéen da koy def waaye nag boo ci ëppalee bu mu ëpp nag loolu mën naa indi sëy bu dul yàgg am na ci ñoo xam ne seenu fiiraange àgg na sax ci duñ nangu sax seen soxna génn dem fenn duñ nangu mu génn dem ci ay mbokkam duñ nangu mu génn ndax jàpp nañu bu génnee am na ku koy xool am ñoo xam tamit seeni boroom kër nanguñu mu wax ak kenn mu wax ak benn jigéen wala mu dem ci genn jigéen wala mu seq dara jigéen te loolu bu ëppee nag day ne ba mujj moom day mujj fippu te su fippoo nag mën naa indi ay lor ndax fiir gi moom mooy nga fexe ba bu mu def lu dul noona waaye nag bu ëppee rek mën naa jéggi mën naa indi ay lor bokk na ci it ni ñu tànnee boroom kër baaxut wala ni ñu tànnee soxna si baaxut maanaam ni ñuy tànnee boroom kër bàyyi ko xel dafa am solo
ni ñuy tànne soxna it bàyyi ko xel dafa am solo ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne woon buñ dee takk jigéen nañ ci bàyyi xel rek ñeent mënees na ko takk ngir alal ji mu am loolu ayut mënees na ko takk ngir askan wi mu bokk nee na loolu ayut mënees na ko takk ngir taar bi mu am loolu ayut mënees na ko takk ngir diine ju mu am ma ne yooyu yëpp nag baax na waaye bi ci gën a baax nga xam ne moom boo ko amee rek am nga lépp mooy diine ji diine ji ne moo ci ëpp solo bu amee diine lu ca toppwaat ci yooyu rek day gën a baax waaye yeneen lu mu ci am te amul diine it daanaka du ko tax am solo lool. bu dee góor tamit mu ne bu fekkee ne am na ku ñëw ci yéen bëgg ci yéen soxna ngeen xool diineem mu doy leen xool jikkoom mu doy leen kooku ne yéen ko may soxna bu leen ci xool leneen bu leen xool am-am wala ngeen di xool wàccuwaayam ci société bi wala yu demee noonu loolu nag léeg-léeg mën nay waral tas jaam koo xam ne ba muy dugg ci kii dugg ci leen lu daa bokk ci famille sàngam wala nangam la sant wala yor na ay biens yu bari wala yor na alal wala yor na poste sàngam fal nañ ko nangam wala nangam nga xam ne yooyu moo tax mu dugg ci yooyu nag bés bu amee ay kii rek ay rëq-rëq wala ay jafe-jafe rek ànd ba day daal di jafe dootul yombati moo tax kon diine mooy li am solo nga xam ne moom lu ñëw fekk ko fi lu dem bàyyi ko fi bokk na ci it yi nga xam ne day waral tas gi di bari mooy mbokk yi soxna si di dugg ci seen vie privée maanaam di dugg ci seen mbir ñoom ñaar nga xam ne seen mbiru bopp la dafa am ñoo xam ne dañoo sob maanaam mën nañoo maye seen doom mu sëy fenn waaye dañ cey topp di jéem a xam léppam la muy seq ak borom këram ak lu mu am problème ak lépp njim ko xam te yooyu buñ ko dee xam rek day yokk ay fitna boo xamee ne sa doom dañ koo teg fitna sàngam loolu la muy jur mooy yow dootoo waxati luy defar sëy bi waaye lu koy tàqale ngay wut moo tax kon li nga xam ne ay vie privée la nga xam ne seen yéen ñaari ko seq loolu muy yem ci seen biir bu dee lu ñu mel ne lijjanti ngeen lijjanti ko bu demee nag ba àgg nag foo xam ne xëy na lenn ci kilifa yi mënu caa ñàkk ña ca am xàq rek nga xam ne ñoo gën a jege ci ay kilifaam ñu waxtaan ci ak ñoom waaye problème bu am seen diggante nga dem seen kër wax ko wala sa yaay wala say xarit wala nangam loolu mën naa indi ay jafe-jafe noonu ba tey la ko indi tamit ci ku góor gi waaw góor gu nekk soxnaam lu mu am ak soxnaam ci problème ay mbokkam daat ci jot bu ko defee di ko sotle te ñooñ ñi ci ëpp ñoom du ñu defar waaye yàq la ñuy def ndax bu ñu doon am yéene defar moom wax gi du wàññi dara waaye li ci ëpp ci ñoom yàq moo leen gën a jege bokk na ci yi ko waral it mooy tawat ñaar ñii sëy ñu dem ba ci yàgg kenn ki yëg tawat ci yaramam am na ñoo xam ne mën nañoo yor jigéen waaye saa bu tàmbale di feebar rek nga gis ñu daal ci tayal bu xasee di feebar da nga gis ñu daal ci tayal dootuñ ci nangoo sonnati tudd ko jabaru ordonnance wala yu mel te fekk ne loolu njuumte la feebar yàlla koy natto kenn tegu sa bopp suñ demee ba mu dabe dañ ko muñ ñu jéem a sabablu rek jéem a faj ba yàlla indi saafara wala mu def coobareem waaye nag dagg ko ngir na dafa feebar képp loolu ëpp naa def loolu nag day am ci côté ku góor di am ci côté ku jigéen am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër bu xasee feebar te amuñ ci yaakaar wala feebar xaw naa metti dangay gis dañuy fexee nu ñu génne ci sëy ba ndax mënuñoo gérer koo xam dafa nekk ci feebar di yëkkatee ka lijjantee ka dafa yëf dañuy fexe nuñ ci génn rek loolu ba tey bokk na ci li waral tas yi di am bokk na ci it luy waral mu bari lool it muy force gi am ñu forcer góor may ko koo xam ne bëgg ko wala ñu forcer jigéen may ko koo xam ne bëgg ko di jëfandikoo baat yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo jigéen day
amutu bëgg wala kii bu kii itam dana bëgg daal da mën naa bañ ñu ne léegi nañ ko bàyyi mu dem bu demee ab diir dana miin su miinee bëgg te loolu xam nga ne du nattukaay yu wér ku ñuy mayee ak kañ koy may war nañu fexe ba xam bëggante nañu wala déet suñ bëggante wut ñu bàyyi waaye jarul ñu leen di forcer ci wax nañu boole bu ñu leen boole mën naa am ab diir xelam dana dellu si bu ko defee nangam te loolu fa muy mujj rek mooy tas wala coono yu métti yoo xam ne nii kenn du ko mën a tudd ci làmmiñ bokk na ci li waral tas gi bari it mooy jigéen joo xam ne day yàq alali jëkkëram dafa am jigéen ñoo xam ne yàlla leen nattoo buñ xasee tiim alal dootuñu xam ni ñuy def duñu xam lu ñu war a def ak lu ñu wut a def kon jigéen joo xam ne day jël alali boroom këram di ko pasaree fu ko neex dugal ku ko neex jox bëgg gis leen ma loolu mën naa waral tas di am mën naa waral tas gi di am te jigéen ñi léeg-léeg dañu bëgg yu mel noonu dañuy bëgg ak wanewu rawatina bu seen jëkkër amee alal dañuy bëgg ak wanewu te loolu mën naa indi ay jafe-jafe bokk na ci tamit li waral tas gi bari it mooy ñaar ñuy sëy ca seen niveau sore lool maanaam koo xam ne jàng na ba fa gën a kawe ci am njàng dem takk koo xam ne ferul iji wala day doro fer iji nga xam ne yow li ngay wax seeni waxtaan daanaka bu dul waxtaani ay jëw ak yooyu nga xam ne ñëpp mën nañ ko daanaka du ngeen mën a waxtaan dara maanaam moom xamul li xew ci àddina bi xamul li xew ci dëkk bi xamul dara lu dul waxtaan kër diw sàngam nangam xew na faak yooyu rek lay mën a xam muy détail jigéen kon sore googu di am ci diggante ñaar ñi sëy nga xam ne seen niveau day sore lool loolu mën naa waral ak tàqali ko léeg-léeg léeg-léeg li koy waral it mooy ñàkk am ay doomi góor loolu suñuy kii la suñuy jafe-jafe la buñ mayee jigéen boroom kër ñu sëy yàlla dogal ñu am ay doomu jigéen rek lañuy njëkk a xalaat ñoom mbokk yi mooy nañ ko wutal keneen ndax mu am góor nga xam day mel ni programme bi seen loxo la nekk daal bu takkaatee ñaareel dina am góor ñu ne nañ ko takkal keneen ndax mu am aw góor ndax mu ko ay jigéen rek la fi indi te jàpp nañ ni jigéen ñi maanaam bu dee ñoom rek du ñu ne amal njariñ ëllëg te loolu njuumte la njariñ moom tëkkuwul ci doom ju góor wala doom ju jigéen bari na ko am ay doom yu góor yoo xam ne ñu ngi ne léng nekk ay magi jëmm te amuñ ko njariñ am ay doomu jigéen yoo xam ne sax dem nañ ba sëy nag seenu sëy waaye teewul ñu koy amal njariñ loo xam ne doom yu góor sax amuñ ko kon njariñ li moo am solo waaye du ay góor ki ay jigéen ki nangam loolu it léeg-léeg mu indi góor gi dootul faaleeti ku jigéen ndax ay jigéen rek la koy jural te moom góor la bëgg bu ko defee xelam ñëpp mooy naa wute keneen ndax ma am doom ju góor te loolu it njuumte la bokk na ci li waral tas gi bari it mooy kenn du jéggal sa morom njuumte yi am maanaam ñaar nit ñu nekk bëgg kenn du jéggal sa morom loolu mënut a nekk ndax doomu aadama ak njuumte ñooy ànd mën na def loo xam ne sax du ko ci jublu wala sax du ko bàyyi xel léeg-léeg ñaar ñiy sëy kenn ki mën naa wax morom loo xam ne kenn ka du koy naqari lool fekk na ki wax sax moom jublu ci dara léegi boo ko toppee ci loolu rek mën naa indi ay fitna bu dee jëf tamit noonu léeg-léeg mën naa jëf loo xam ne moom du ci jublu dara fekk na yow mi ngi réy ci yow lool léegi boo ko jàppee ci réyaay boobu rek mën naa indi ay jafe-jafe yu metti moo tax kon ñàkk jéggalante it mën naa indi ay ak teqali ko li gën rek mooy ku bu tooñ amee rek ñu jéggal ko mu jeex bokk na ci yi koy waral it mooy koo xam ne boroom kër gi bu amee ay gan soxna si du leen yoonam du ci nekk wala góor gi bu soxnaam amee ay gan yoonam du nekk ci ñoom du leen di jënd du yëg ne sax ñu ngi fi loolu mën naa waral ay jafe-jafe léeg-léeg ndax moom kenn ki day jàpp ne rek danga koo xeeb joxoo ko benn cër moo tax bu amee ay ganam doo leen yittewoo doo leen faale kon ñàkk yittewoo ci gan yi boroom kër gi ci bu dee côté soxna si wala ñàkk yittewoo ci gan yi soxna si bu dee ci côté ku góor gi loolu mën naa indi ak teqali ko
bokk na ci tamit yi koy waral it mooy takk beneen jigéen koo xam takk na aawo jàmm rek am mu dem ba bëgg a takk am ñaareel coow li tàmbali wala sax mu takk am ñaareel ba noppi ku njëkk ka dem tas ndax dañ koo takkal wujju te moom warut am wujju ndax loolu daa mel ni loolu moom jigéen ñoom la jàpp dañoo jàpp ne waruñoo am wujju ñoom war nañoo sëy waaye nag kenn wu leen fekk si loolu it day waral tas gi gën a bari nañu tas ñoo xam ne ni takkaleen wujju moo tax ñu tas amuñ benn sabab bu dul dañeen takkal wujju képp bokk na ci it liy waral tas gi léeg-léeg ñaar ñi sëy seen âge maanaam seen at yi sore bu ëpp sore lool koo xam ne nii ki muy sëyal daanaka mat na ko maam loolu léeg-léeg mentalité yi maanaam xalaat yi wala xel yi dafay wuute maanaam boo jëlee magum juróom-ñett fukki at wala juróom-ñaar fukki at jëm kaw may ko am fukki at ak juróom-ñett ci gone yi nga xam ne li ñuy dund bokkut ak li mag ñi di dund loolu mën naa indi ay jafe-jafe yu bari bokk na ci it yi nga xam ne dana ko waral mooy lu ñu tuddee jaasir muy koo xam ni dafa am ngant ci am doom maanaam munta am doom loolu bokkut ak ku néew doole nga xam ne xëy na feebar lay doon buñ ko fajee mën naa wér waaye nag koo xam ne dafa jaasir nga xam ne munta am doom xool nañ ci wàllum médecine def lu ñu war a def gis ne moom daal gisuñ ci luy wane ne mën naa am doom loolu mooy jaasir loolu day dal ku góor dal ku jigéen léeg-léeg loolu tamit mën naa waral ak tas jaam góor gi moo jaasir munta am doom jigéen ñi dem yoonam wala jigéen ñi moo munta am doom góor gi fasa ko ngir na munta am doom bokk na ci li koy waral it mooy sëy boo xam dañ koo def ngir intérêt képp loolu mën naa bañ a dem na mu war a demee fi ne bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne boroom alal bu ñu xalaatuñ koo gàntu boroom alal bu leen bëgg si xalaatuñ ko gàntu xooluñ ci ay jikkoom ak fu mu bokk ak nangam yooyu li jundiku mooy am na alal rek moom jeex na kon intérêt boobu moo leen ciy dugal intérêt boobu nag saa bu demee ba gisatuñ ko rek dañuy bàyyi sëy bi wala ñu dugg ba ci biir te nañ ko feggoon demewul noonu ndax léeg-léeg nit mën naa am alal nga jàpp ne bu la takkee alal ji danga cay jot na nga ko bëggee mu takk la daanaka alal ja gis rek nga ci am te loolu bari na fi mu ne lu bari ci ñi nga xam ne am nañu alal jigéen dugg ci ñoom ngir alal ji léeg-léeg bu ñu leen defaralee kër gu baax wala néeg bu baax defal la ci war a dem lépp daanaka la ci des moom seen du ci nekk loolu bari na ci nit ñi du ñëpp na waaye bari na ci nit ñi ñoo xam ne seen soxla mooy fexe ba seen soxna am néeg bu baax ak la ci aju waaye nag leneen lu jëm ci ay soxlaam ak ay nagam loolu daanaka ña cee sonn bariwul da nga leen di mujj yërëm sax te seen jëkkër da yor alal moo tax loolu ëpp naa def bokk na ci tamit ñi koy waral it mooy dëgër bopp dañuy tudd ak al inaat muy dëng wala dëgër bopp maanaam koo xam ne daal bu xasee jàpp dara jeex na kenn mënut a fexe ba mu bàyyi ko dafa am ñu yàlla bind noonu ñoo xam ne moom bu ñu xasee ngoy ci dara dee tax ñu bàyyi ko mais kenn mënut a wax ba tax ñu bàyyi ko su fekkee ne jigéen ji moo mel noonu nga xam ne boroom këram bu xasee xam ne jàpp na ci dara jeex na du ci sonn ndax mënut a fexe ba mu bàyyi ko loolu mën naa indi ay jafe-jafe même bu dee ci ku góor gi tamit noonu warut nekk ku dëgër bopp ndax mën naa am léegi nga xalaat dara sa soxna xalaatal la loo xam ne mooy gën a baax mooy gën a rafet su boobaa nga bàyyi sa xalaat jël xalaatam ndax yéen ñaar da ngeen di ay nawle mooy da ngeen di motu lente bokk na ci ba tey it jigéen ñi buñ dee am boroom kër seeni yaay li ëpp ci lañu xool mooy intérêt bi lañ ci mën a fekk moo tax ñuy tànn boroom alal yi ndax buñu tànnee boroom alal ñoom ñu mën a
xëy na mën naa am ñu mën ca amaale moo tax saa bu seen doom tolloo ci sëy boroom alal ñëwul ñaan si ko mu lànk da leen jaral lu nekk da leen jaral lu nekk ngir boroom alal ji takk ko ndax yaakaar nañ ne bu ko takkee ñoom ñu mën cee am seen soxla su faju loolu it bokk na ci lii tax sëy di tas ndax dañu koy dugal ba ci biir nekkee lañ ci doon foog demewut noonu bokk na ci it yi ko waral mooy li ñuy tudde ay njëkke wala magi boroom kër gi jëkkër ji ay magam yu jigéen ak rakkam yu jigéen ñu bari ci ñoom dañuy jàpp ne seen rakk ji daal wala seen mag ju góor ji bu takkee soxna indi ko ci kër gi léegi ñoom liggéey wàcc na leen léegi seen soxna su mag jooju wala rakk jooju moo war a féetoo liggéey moo war a togg moo war a fóot moo war a paase moo war a def lépp léegi ñoom dootuñu defar dara buñu daan jël ay sax léegi dañ koy bàyyi dootuñu toggati loolu musiba la day waral tas gi ba ci goro yi tamit noonu jàpp ne sa soxna si doom ci sa mbindaan la daal sa bon la bu la liggéeyal fekk demul noonu moom soxna góor gi la waaye du sa soxna yow maanaam moom lañ ko sant mu toppatoo boroom kër gi ak di ko liggéeyal ña ca des moom comme ci mën a defal lu baax ak teraanga loolu baax na waaye léeg-léeg dañ koy jaawale goro bi day jàpp ne moom moo ko moom la war a liggéeyal moom la war a bëccëgal moom la war a guddal fekk demul noonu moom boroom këram la war a liggéeyal waaye du keneen niki noonu it wàllug langue yi ñuy def ci xew yi nga xam ne dañ ci fooku réew di ci wanewu léeg-léeg mën na am soxna soo xam ne ni yaayam mën na ko doom ji nekk ci kër gu muy sëy nekk fa yeneen i jigéen yoo xam ne am na ci ñoo xam ne xëy na mënuñ lu demee noonu buñ xewlee mënuñu làng ne ko kee ma ne bu ko defee loolu mën naa indi ay gaaruwaale indi ay léebu indi ay nangam ba mujj soxna si day mujj xat ci kër gi ndax li ko waral mooy moroomam mi nekk ci kër gi bi mu xewlee yaayam langal na ko indi fa ay teraanga séddale fi dudul jeex yow nga xewle indi woo fi dara ñu xase la loolu toppe la ko fu ñu toog di la ko waxee loolu bu yàggee mën naa indi ay jafe-jafe bokk na ci it wala TikTok bi nga xam ne moo xew léegi nga xam da ngay gis jigéen joo xam ne mën naa dem filmer lu yére bu rafet wala néegam bu rafet wala yu mel noonu wala ay bagage yu rafet yoo xam day wane ne moom moo ko moom léegi yow mi ko seetaan da nga jàpp na nga war a am lu mel noonu te fekk ne mën naa am sax moom moomu ko mën naa am sax moom moomu ko waaye dafa bëgg wane bëgg ay vues yu bari moo tax mu defee noonu léegi yow mi xamul da ngay jàpp ne kii kenn li mu am ma ne war naa ko mën a am bu ko defee nag lam lay juróol rek mooy nga sonal sa borom kër te boo ko sonalee ci yenn yi ci loo xam ne rawatina loo xam ne amu ko loolu mën naa indi ak ñàkk wàccuwaay ci moom wala koo xam ni sax day ànd ak boroom këram ci TikTok di wane ne ñoom ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci nangam fekk dañuy sóob rek loolu la ci ëpp dañuy sóob rek wane ne ñoom ñu ngi ci dund bu neex ñu ngi ci sëy bu neex jàmm lañ seq nangam nangam bu ko defee tasaare ko ku ko gis day jàpp ne moom itam mook boroom këram loolu ñu war a dem te fekk ne xamul li xaw dëgg-dëgg kon yooyu kenn du ci waru ay vidéo yu ñu tasaare yooyu kenn du ci waru ndax lu ne mën na cee nekk bokk nañu tamit yenn teraanga yi ñuy bëgg a forcer nit ñi yooyu bokk na ci weer wu ñu nekk li ñuy tuddee suukaru koor nga xam ne ñenn yi dañ ko mujj def mu nekk aada ñenn ñi sax dañuy dem ba ëppal ci far au lieu que mu nekk ay jënd juróom kilo suukar wala nangam dem jox ko léegi daanaka ay yére yu cher la ñuy jënd ay takkaay ay nangam def ab délégation dem yóbbu ko ci goro bi nangam nangam bu ko defee loolu nag koo xam ne ni mënu ko gis ay moroom di ko def ci koñ bi te loolu mënu ko bu dee jigéen dafa xaw am day gaaw am kii daal gaaw am kersa ci ay moroom lu ñuy def te mënu ko loolu danay waral léeg-léeg ñuy mujj rek naa dem ñibbi rek bokk na ci ba tey nag
borom kër gi di dikk soxnaam loo xam ne yoru ko bari na ci góor ñi ñoo xam ne bu ñu labat daanaka lu dul joxe jumaa ji mën nañ koo diggee boo joxe jumaa ji boole ci borom lu ne mën nañ koo digge lu ne waaw bu ñëwee nag buñ xasee ba takk nag jeex na nga xam ne yow li ñu la doon dig lépp dara amu ci am na ci ñoo xam ne dañ naan la tase yow ci taax yi ne maa ngi dëkk ci dëkk sàng dëkk taax fekk mu nga dëkk ca kaw ga waaw foo xam ne ay néegi ñax la amul courant amul ndox dañuy rootu ci teen yaak noonu waaye dinaa la maa ngi dëkk Mbàkke la dëkk wala Jurbel wala naa fekk mu nga dëkk ci àll ba léegi nag bis bu takkee ba yóbbu ko ca ne ko nañ dem suñu kër mu yóbbu ko ci àll boobu nag foofu coow day am waaw bu dul fekk mu bëgg ko bëgg mbëggeel gu wér te loolu jafe na waaw day mujj tas rek kon digge loo xam ne nii yoroo ko it jëru ko digge loo man wax li nga fi nga dëkk wax say cosaan say nangam bu la bëggee baax na bu la bëggul nga xam ni kii moo gën dugg ci loo xam ne danga ci dugg ba noppi nag ëllëg ñu yab la ci boole koog la ngay bëggoon doo ci am tomb bi ci mujj rek tomb bi ci mujj rek kon mooy jeexit yi mi jur foog naa sax ñaar la waaye ñu tënk koy kon mooy jeexit yi mi am maanaam lor yi fase mu bari mi am bokk na ci lor yi nag mooy relation bu jeex ci diggante ñaar ñi sëy xam nga yàlla lim bëgg lislaam bëgg ko mooy nit ñi di sëy seenu sëy continue ba keroog kenn di génn àddina looloo gën a lislaam kon saa bu amee rek mooy kon am na diggante bu tas boobu nag mën naa indi ak noonoo mën naa indi ak bañante ci diggante ñaari famille yooyu te loolu dañ koy seetlu bu baax tas ñaare bu amee rek rawatina ci yenn tolluwaay yi da ngay gis ñaari kër yi dootuñu neexoo mbokki jëkkër ji ak mbokki jabar ji dootuñu neexoot loolu mën naa indi ay coow bañ dem ba sax yéeg ba àgg tribunal di yéeg ko wàcc kon loolu ci jeexit yi mu jur la bokk na ci jeexit yi mu jur it mooy njaboot gu tàqali ko ki sëy ak nit am ak moom ay doom mu tas yóbbaale doom yi dem foo xam ne kenn du xam fan lañu jëm ak nu ñu leen di yare doo ko xam mu dem yóbbaale ay doom yu ndaw yóbbaale leen fa ci kër baayam wala kër yaayam wala mu sëywaat feneen yóbbaale fa gone yooyu su ko defee ñooñu dañuy tasaaroo yar bi war a am ci ñoom dëgg-dëgg mën naa am du am noonu toppatoo gi war a am ci ñoom it du am su ko defee ñooñu buñ màggee ñoom mën nañoo màggaale bañ nit ñi màggaale ay jikko yu bon màggaale soxor màggaale yoo xam ne daal leen ko yóbbu mooy ñàkk gi seen waajur ñàkk a nekk seen baay moo leen yóbbu ci jikko yooyu bokk na ci tamit ci jeexit mooy seytaane day bëgg ci loolu maanaam seytaane day am lu ko neex ci bu tas amee ndax moom bëggul ab ànd saa bu tas amee rek moom da cay bëgg bokk na ci it ci ne yërmaane ji nga xam ne moom la doom ji wala doom yi war a yëg ci seeni waajur bu tas amee rek yërmaane jooju duñ ko yëgati ndax li ci ëpp kooku mën naa dem sëy feneen yóbbaale fa njaboot gi tas ak geneen góor goo xam ne yoonam du nekk ci doom yi nga xam ne juru leen su fekkee tamit moom dafa bàyyi ay doomam da ko bàyyee ki doomam it dem takkaat geneen jigéen jooju bu ñëwee tamit ne leen seen yaay doon yërëmee loolu dana jafe mu yërëme leen noonu wala mu leen toppatoo wala mu leen lijjanti li ci ëpp sax ñooñu duñ leen faale duñ leen kii ñu yaroo nag ci loolu su ko defee buñ màggee mën nañoo yor ay jikko yoo xam ne du ko tax am solo daal te fekk li leen ko yóbbee mooy ñàkk nekk gi seeni waajur ñàkk nekk ci fase googu ba tey mën naa jur sax ñu njabarante bariwaan ku tas koo xam ne kenn ci ñoom ñaar day njabar ko ci des ngir du am keneen yor jigéen ja tas nga dem njabar ko ngir du amaat keneen wala jigéen ñi tas dem njabar góor gi ngir du amaat keneen
moo tax ñenn ñi nga gis buñ leen buñ tasee di ñibbi ñu jël ak bale di bale néeg bi ndax nee na buñ balee néeg bi du amaat keneen xam nga loolu doy na war nga xam ne yéen woo ko mu am keneen nga ne kon naa jël bale néeg bi ndax du amaat keneen te loolu teew ko am keneen loolu teew ko mooy da nga koy yéen woo ko lu baax kon dana jur ñàkk a yéenante lu baax sax far waaye dañuy yéenante ab safaan bokk na ci lor yi ci jeex yi tamit nag mooy gone yi yàlla dogal ñu sosoo ci sëy boobu day am lu ñuy dégg bu tas amee xam nga gone yi léegi dañuy am xel seen yaay bu dee waxtaan dañ koy bàyyi xel man ngaa jàpp ne xamuñ ci li wax fekkee li ngay wax lépp ñu ngi koy jàpp ngay toog di wax ci seen baay loo xam ne nii demewut noonu toogal sam xarit wala ngay téléphoné wala nangam wala ngay audio di wax ak keneen di ko wax ci seen baay ñoom ñu ngi toog ñu xam ne seen baay ngay wax ci moom loo xam ne rafetul bu ko defee loolu dafay am lu muy def ci ñoom niki noonu ba tey it xale bu nekkee seen baay mën naa wax ci seen yaay loo xam ne wax ji du rafet loolu am ay jeexit ñoom kon loolu ba tey ay lor la yu muy jur ci ñoom ndax niiwaane nag tas am ñuy waxante lu baax te loolu moo waroon waaw lu ñu mën di jote it yàgg nañu nekk ci jàmm ku nekk bégal sa morom ngi nekk ci jàmm salaam bu tas amee rek wut tax ñu fàtte lépp mel ni lu bon rek moo fi mas a jaar loolu mooy waral bu tas amee nga gis ci jamono yi ku nekk génn ci réseaux sociaux yi di wax la nga jotee sa jëkkër rek nam la def ak nangam te yow doo wax la nga ko def loolu it lu mat a seetaan la ñiy génn ñëpp la ñuy wax mooy sama jëkkër ji moo ma def nangam waaye ñoom duñu wax mukk luñ ko def moom it mu génn fële wax ne def nangam bu ko defee mu doon loo xam ne nii yoonu nit ñi nekkuñu ci boole lañ leen te ñoom seen yoon nekku ci bu ko defee loolu mën naa indi ay jafe-jafe yu bari bokk na ci li mu juri nag mooy njaaloo gën a tasaaroo waaw ndax jigéen ji tas bu ko yàlla dimbaliwul rek njaaloo da yomb ci moom jigéen ju sëy ba tas bu ko yàlla dimbaliwul rek njaaloo da yomb ci moom loolu ci jeexit yi nga xam ni la fase mi da koy jur tom bi ñu mujj na kon mooy yenn ci yoo xam ne mën naa indi ay saafara rek ba ca jiitu mooy ñu gëm ne sëy ak jaamu yàlla la maanaam sëy du ni ko ñu bari jàpp ne sëy bànneex la ak yooyu noos la ak yooyu déedéet sëy ak jaamu yàlla nag mën naa am ay diggante yu mu niru lu neex mais mën naa am ay diggante yoo xam ne day metti jaamu yàlla lépp mënut a ànd ak neex fay gaay neex waaye jëmmi jaamu yàlla moom du mën a neex da ko ne xam na ne ñu noddu fajar nga yeewu jàpp ci ndox mu sedd mi dem génn ci sedd bi dem julli ji loolu neexut waaye da nga xam ne lii ak jaamu yàlla ni ki doon ba tamit sëy da ngay xam ne lii ak jaamu yàlla la boo tolloo ci diggante yu neex nga sant yàlla boo tolloo ci diggante yu xaw a gëllu góosi wala mu xaw a metti it nga muñ ca sant yàlla kon gëm ne sëy ak jaamu yàlla la loolu bokk na ci liy dimbale ba tas buy am itam day doon lu munta ñàkk rek ndax kenn du wax ne kenn du wàcc kenn nag ndax mook sëy ñu ànd waaye buy amit na am ci fa mu war a amee rek ñu xam ne kat dem na ba sës benn pexe amut bu dul tas ñu door a tas bokk na ci tamit li koy saafara it mooy di gën a waxtaan maanaam ñi sëy di waxtaan sottante xalaat di xamante si ku ne xamal sa moroom li nga ko war a xamal loolu day tax bu jafe-jafe amee saafara gën a mën a yomb ngeen mën toog yéen ñaar mën ko régler seen bopp waaye bu fekkee du ngeen waxtaan du ngeen jokkalante dara bu ngeen jotee ñoom ñaar yéen ñaar kenn du ngeen mën a toog di waxtaan kon diisoo gi dafa am solo ngeen diisoo ci lépp moo tax bu problème amee saafara day yomb niki noonu it mooy ku nekk ne xalaat lu baax li la sa moroom defal maanaam bala ngeen di coow ko def na nga fàttaliku ni kii kat bis bégal na ma nga xool ci loola ngir mën a fàtte lu metti lii xew tey niki noonu tamit nga jàpp ne yow yaa tooñ maanaam bu coow amee yow góor gi jàpp ne yaa tooñ wala jigéen jàpp ne moom moo tooñ
donte xam nga ne yow lañ tooñ sax nga jàpp ne yaa tooñ rek ngir yëf yi mën a gaaw a sedd ba ci topp nag mooy su fekkee ne ci jigéen ñi la da ngay jàpp ne yow boo nekkoon place ku jigéen gi nga xool jigéen ji li muy daj ci kër gi maanaam pression yi muy dund ci kër gi liggéeyu kër geeg toppatoo xele yeeg ak yooyu nga xam ne yu bari la te yépp gàllu ci aw loosam nga xool yow boo nekkoon foofu ci place am yow nooy def ndax di nga mën a taxaw yow yépp wala déet kon boo amee koo xam ne moo la koy taxawoo ci wàll googu bu dee ci amee wala ay njuumte nga fexe ba dal bu ko defee ngeen waxtaan ba gindu ko am ba ki noonu ba tey nag ci saafara yi mooy nga xam tolluwaayu jigéen ñi maanaam jigéen ñi léeg-léeg ñu toll ci ay tolluwaay yoo xam ne dañuy soppeeku mën naa am garab yu muy jël yoo xam ne mooy tax soppeeku day naqari deret wala yu mel na wala mu tàng mën naa am mu toll ci ay période yoo xam ne di gis baax wala yu mel noonu wala mu koy waaj a gis day naqari deret lu ëpp ci jigéen ñi mën naa am jékki-jékki fàttaliku loo xam ne ci dundam la woon mu lu metti loolu xaw koo jàpp nga wax ak moom du la wuyu wala nangam wala mu jànni la wala nangam yoo xam ne daal day jeexital ci xelam yooyu dafa bari yooyu boo ko xamee nag soo waxee ak moom mu tontu nu mu la war a tontoo da ngay xam ne lii dee ko waral ndax bu dara xewut du def loolu kon xam tolluwaayu jigéen ñi mooy tax bu defee lu dul noonu nga mën koo jégal doo ko topp bi ñu topp rek mooy bu ñu wut soxna ñu def ni ko yàlla bëggee rek muy tànn xool ci ay jikko ak lislaam te bañ a xool loo xam ne nii alal yi àddina la wala daraja la wala nangam yooyu mën naa indi ay jafe-jafe ba ci topp nag mooy jéem a jàngal nit ñi ñu xam ni ñuy dundee ci wàllu sëy loolu mag ñi dañ ko daan def bu njëkk balaa kenn sëy wala ngay am borom kër wala ngay am jëkkër maanaam balaa kenn am jëkkër wala góor di am jabar ñu yóbbu ko ci barab boo xam ne dañ ko fay wan nu ñuy nekkee ak soxna nu muy nekkee borom kër ñu daan ko tudde ay lël yoo xam ne dañu yóbbu ci barab boo xam ne dañu booleeg ñoo xam ne am nañ xam-xam ci wàllu googu ñu mën leen ci yee labiré leen ci ñu daan ko tudde téegal bu ko defee moo tax ñu mën a xam nu ñu yoree kër gi nu ñu nekkee famille bi nu ñu nekkee seen borom kër ba ñu am jafe-jafe yenn bi ci topp mooy fexe nag ba am ñoo xam ne saa bu ay jafe-jafe amee ci famille bi ñu mën koo régler moo xam day nekk ay bureau wala day nekk ay ab commission wala nagam daal boo xam ne kër gu am ay jafe-jafe ñu mën a dem ndànk ñoom ñaar lijjanti ko te yoon kenn du ci nekk loolu it mën naa saafara lu bari bokk nañ la koy saafara yi mooy ku nekk na nga xam xàq bi nga yoroo sa morom waaw góor na xam li mu war a yoreel jabaram waaye soxna si na xam li mu yoreel boroom këram kenn ku nekk bu xamee li nga war a defal sa morom rek boo ca góorgóorloo daanaka tas mën naa bañ a am wala boog du gaaw lool yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moom la ñu waajaloon ci jataay bi di sant yàlla bu baax tabaraka wa taala ci baax gi ñu baaxee ci jataay bi ñaan suñu boroom rek mu defal ñu dégg ak topp ci jégalu bu baaxeet ci gàttañlu gi ak ñàkk jotal gi ak ñàkk leer gi lu ci njuumte rek ci sunu gàttañlu lu bàyyi ko lu ci matit wala mu niru lu jaget ñu sant ko yàlla rek subhanahu wa taala delluwaat di sant suñu mbokk yi nga xam ñoo organiser lii ci weeru mag wi ak ci dëkk bu sell bi ak it ci barab bi ñu nekk nga xam ne kërug téere la kërug alxuraan kërug xam-xam yal na yàlla fay leen te dëgëral leen te mottali seeni yéene mottali suñu yéen ñu ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa kay Serigne Cheikh jërëjëf ci waxtaan wu am solo bi ci tom boobu nga xamante ni joxoon nañ la ko mi at talaaq al asbaab wal athar wax dëgg yàlla jàpp naa ne képp ku ko diglu te fas yéene ci jariñu nga
ndax ni mu ko leeralee ak tomb yi mu ko séddale leer na naññi ndax dafa mel ne fi mu ko tàmbalee rek mooy leeral nañu ne ñu fase moom buñ ko waxee rek mooy buum gi dox ci diggante ñaari way dencante ñi nga xamante ni moo leen lëkkale ñu dagg ko bis buñ ko daggee rek kooku fase am na kon loolu mooy fase moom leeral na ko ba mu leer nañ leer na itam atte bi ne li ci cosaan moom mooy lu dagan la luñ sañ la buñ demee ba nga xamante ni benn solution amatul buru boobu ndax dafa mel ne lislaam fase moom lay mujjee indi mboolem luñ mën a def ba fase du am rek dañu koy def loo buñ demee nag ba benn pexe amatut xam ne moom doog moo fi sës nag lislaam doog koo maye mu dagan ànd ak li muy dagan lépp nekkul lu mu bëgg waaw am na sax ay ahadis yuñ ci daan wax la adri hal huwa sahihun am la abgatul xalaali ila allahi at-talaq leeral na itam li nga xamante ni mooy sabab yi nga xam ne moo koy waral ci côté diine ak yi koy waral itam ci aada wala ci réalité bi yi koy waral ci côté diine tudd na ca yu baree bari yoo xam ne xëy na temps bi du mayewaat ñu di ko leeral waaye am na yu mu ci jot a wax yoo xam ne ku ko doon diglu mayes na caa tënk dara rek mooy maanaam borom kër bi daal bu demee ba mënalatu soxna si ci di ko dundal ak ci di ko dëkkoo bu demee ba ñaar yooyu mënatu ci benn rek kon bu waa day mel ne diine moom dana maye ak tàqalikoo am na yeneen yu mu ci leeral waaye mayes na ko tënk ci boobu ci yi nga xam ne moo koy waral ci wàllum maanaam aada ji itam ak réalité bi yooyu moom tudd na ca yu baree bari bokk na ca yem ci tudd mooy ñàkk déggoo ci diggante ñaari way dencante ñi ak ñàkk comprendre ante ak maanaam jëfandikoo doole ci diggante ñaari way dencante ñi ak yu mel noonu ak itam kenn ci ñoom ñaar di bañ a encourager moroomam ca effort ya muy def ak yu mel noonu ak li nga xamante ni mooy sa bopp kenn ku nekk rek sa bopp dong ñor la nga xamante ni lijjanti woo sa moroom ak ñàkk confiance ak ñaaw ay jikko ak mooy yàlla gu bari ak jëfandikoo yu yàq xel ak yu mel noonu ak ñàkk muñalante ak ñàkk wax ju teey xeet yu mel noonu daal mooy yi nga xamante ni moo koy waral tudd na ci yu bari waaye mooy yi ci gën a fës ci yi nga xam ne wax na ko bokk na ca la nga xamante ni moom lay jur ci ay jeexit moom it wax na ci yu bari waaye yi ci gën a fës rek mooy daanaka heure bu amee rek ak juyoo dana am ci diggante ñaari famille yi waaye itam ak tàqalikoo itam aku maanaam ñàkk bennoo mën naa am ci diggante njaboot gi nga xamante ni ñoom ñaar amoon inna itam ay solution ba ci gën a fees mooy kenn ku nekk rek maanaam ngay muñal sa moroom te fas yéene ko maanaam muñal daal yi nga xamante ni ak matadi doomu aadama rek la ndax ñaar ñi dañuy ànd ngir mottalante waaye kenn matu ci al kamaalu lillahi waxda ak mat yàlla suñu borom moo ko amee dëgg-dëggi mat kon daal waxtaan wi am na solo lool te tënku na defe naa sax loolu moo tax question yooyu génn ci kon question yi am na ci boo xam ne day mel ni xaw naa génn thème bi tuuti am na ci ñett yoo xam ne ci biir thème bi la waaw ku njëkk gi dafa mel ne day laaj ndax dagan na góor di fase soxnaam ci kaw ne maanaam soxna si dafa munta am doom loolu mooy question bi ndax góor mën naa fase soxnaam ci kaw ne soxnaam si kat daa munta am doom waaw jërëjëf sëñ Moustahine xam nga bokk na ci jubluwaayu sëy mooy am doom loolu ci la bokk ci maqaasid maanaam jubluwaayu sëy wala ci ay njariñam booy am doom ngir mën a yokk xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag loolu nekkul ab charte boo xam ne nii faaw day am ci sëy bu du wér ndax kenn du ko waxaale kenn du takk nit ne ko faaw nga am doom dañuy takk rek bàyyi saa bu doom ñëw ñu xam doom ñëw na kon ki nga xam takk na jigéen yàlla dogal munta am doom la jiitu mooy ñu xool ba xam loolu lu ko waral ndax léeg-léeg ñàkk am doom mën naa am yeneen i sabab yoo xam ne ay tawat lay doon yoo xam ne buñ ko gëstoo mënees na koo saafara doom am te loolu bari na ñu dal ñoo xam ne sëy nañu yàgg amuñ njaboot waaye buñ defee faju traitement yi ca war yàlla dafa leen doom ak di ko ñaan yàlla tamit subhaanahu wa taala waaye nag fas yi jigéen ngir ne dëdlu am doom rek bu ko fase woon tamit kenn du ne fase mu baaxut nag waaw soo fase woon tamit kenn du ne fase mu baaxut fase ma day tàbbi waaye doonul lu gën doonul tamit loo xam ne rafet na
li jaadoo mooy mu muñ ko téye ko ngir yàlla su fekkee yàlla dogal na mën a teg keneen baax na su ko mënta mu xam ne yàlla lii la dogal ci moom waaye nekk ak jigéen lu yàgg daal fase ko ngir daa mënta am doom képp rek loolu doon lu gën teewul nag bu ko fasee moom fase ma day tàbbi. kon keneen ki dafay laaj ne lan mooy àtte koo xam ne dafa fase soxnaam jaare ko ci message WhatsApp xëy na da ko vocal wala mu bind ko avant soxna si di lire message bi moo xam vocal bi moo xam mbind mi ci la ko gaaw supprimer nga xam ne soxna si jotu koo lire ndax fase moomu tàbbi na wala tàbbiwut. loolu xam naa day dugg ci xam nga bu dee ci téere fiqh yi moom risaala la ñuy wax bind risaala buñ bind lettre buñ bind ki bind lettre ne sama soxna nangam fase naa ko wala saa boo jotee ci sama lettre bi na nga xam ne fase naa la bu jëkk sax mag ñi loolu daan bind waaw saa boo jotee sama lettre bi na nga xam ne fase naa la ñooñu dañuy wax ne bu fekkee ne ba mu koy bind moom dogul ci fase gi daa bind noonu rek bàyyi kooku li fekk ndaw si jotu ci lettre bi rek fase mu daal nga xam ne bu dablu woon ci ñu ko yónni nangu ko wala mu ne ko bul ko jox fase du am su fekkee ne ba mu koy bind daf ci ànd ak dogu moom dafa dogu na da koy fase am ci dogu gu mën sëkk foo ko dañuy wax ne moom même bu ca jotee bu ca jotu ñooyam bu ko xasee bind rek fase ma day am bu dee risaale itam yaakaar naa foofu lay mën a dugg su ko bindee wala mu def ko audio te ba mu koy bind boobu àndu ci dogu da ko bind noonu xëy na waaye dogu ci dogu gu mën sëkk su ko dindee moom te ndaw si jotu ci fase mu daam mais bu fekkee ne ba mu koy bind wala mu koy wax ci dogu sëkk dogu mën sëkk ci da koy fase même bu ko dindee tamit na xam ne fase am na pare léegi liy des moo ñu laaj ko ba xam benn la ci jublu wala ñaar wala ñett. kon question boobu leer na kon daal day mel ni ki yónnee message soxnaam di ko fase yéene ja la ñuy xool rek bu fekkee ne dafa dogu woon ne da koy fase moom moo xam soxna sa liir na ko moo xam liiru ko fase ma tàbbi bu fekkee ne dogu wucce woon nag moom bu ko liiru fase ma du tàbbi kon ñetteelu laaj bi moom day laaj koo xam ne dafa maanaam bànneexu yëg bànneex ci gone goo xam ne daal gone gu jigéen la goo xam ne nekkagul mu kàllaf ndax kooram day yàqu wala koor gi du yàqu loolu moom damay génn thème bi question boobu lay laaj. waaw xam nga ku xas woor moom dañ koy tere muy bànneexu ci jigéen moom moo xam jigéen mag la wala gone la moo xam soxnaam la moo xam du soxnaam jëmmi bànneexu gi la ñuy tere ak fu mu ko mën a defe ci jigéen ñi kon su bànneexoo ci xelamu ndaw ba mani yu génn ci moom su boobaa koor ga day yàqu du yem ci yàqu sax waaye da ci boolewaale kafaara mooy mu woor ñaari weer yu tegaloo wala mu leela juróom benn fukki miskin wala goreel ab jaam te jaam mel leen léegi yombatul su fekkee ne nag mani yu bi génnul maanaam mas yu mooy génn wala mel noonu rek loolu moom fay rek lay def waaye kafaara du ci war day fay bis bi rek ak jéggul loolu moo def yàlla waaye kafaara du ci war kon foo amul teqale jigéen ji mag la ak gone la loolu ñoo ci yem. kon question bi ci mujj moom day laaj koo xam ne dafa taseek benn jëmmu maanaam koo xam ne daal dafa am doomam di ko maye taseek kenn ne ko dinaa la may sama doom kam ne danaa la may sama doom yi daa mel sukkandiku ci kaw dinaa la may sama doom wéet ak doomam jooju daa mel loolu lay laaj ba xam loolu dagan na daal ndax mën naa wéet ak ki ne ko dinaa la may sama doom te mayeegu ko. waaw loolu xanaa loolu daal tontu na boppam yaakaar naa dinaa rek la wax si ne kon may naa la moom loolu amul coow xam nga ndax bu ne ko may naa la mun nangu naa rek loolu jeex na moom ajul dem ci jàkka jaak yu mel noonu waaye nag ginnaaw dina ko dinaa la may moom te loolu amagut loolu moom bu cekkee loolu wax dëgg yàlla non day doon góor gu njaxlaf waaye njaxlaf bi ëpp na tamit nag donc yaakaar naa njaxlaf gu ëpp la rek waaye dinaa la moom bokkut ak may naa la moom waaw. loolu moom xam nga bokkut ak bu fekkoon ne dañ ko waxoon ne ko dañuy may heure sàngam takkusaan masala dañuy fasal xëy na moom nekkul ci dëkk bi mu jàpp nag fas nañ ko ndekete am nañ gànn ba mu ñu ko fas ci kenn waxu ko ci dara loolu moom beneen kii la ndax ñu xam ne lu lënt la rek te lënt moom nu tax ñu jàppee ko ci dara
waaye lii nag amul lënt moo tax dinaa ne ko dinaa la rek dinaa la moom loolu yaatu na ci kanam loolu moom du kenn du ci mën a sukkandiku ci ne may nañ ma ko ndax ok tabarkalla tontu yi leer na kon loolu moo nekkoon waxtaan wi sëriñ Cheikh Ahmad Bousso doon ko def muy waxtaan wu am solo bu am njëriñ woo xam ne képp koo diglu defe naa da nga ci jëriñu kon xam naa ñu jox sëriñ bi mu leer programme solo bi incha allah. waa kay jërëjëf sëriñ Moustahine ci modération bu am solo boobu xam naa dañuy continuer laaj rek dafa mel ni amoon na ñeenti laaj waaye dafa mel ni benn du ko tontu kii dee laaj mu ne dafa seetlu ne ñi ëpp ci élèves yi nga xam ne dañ doon jàng bu ñu sëyee tas yi foofu la gën a bare buy laaj sabab bi ndax mën nga ko ci indil ay leer wala déet ak lan nga leen dénk élèves yooyu nga xam ne dañuy dem borom kër tey tas gu gaaw. ab laaj la wala man ab laaj la wala. waaw kii day laaj mu ne ba mar ko ba dégg dafa seetlu ne ñi nga xam ne dañoo nekk ay ndongo daara élèves yi nga xam ne dañuy sëy yi dafa seetlu ne di tas gi ci ñoom la ëppee muy laaj loolu lan moo ko sabab ak lan nga leen dénk. waaw loolu mu seetlu de mel na ni bari nañu koy seetlu ci ne xëy na léeg-léeg ñi jàng nga xam ne ñoom lañu war a gën a am yaakaar bu ñu amee borom kër day bari ay jafe-jafe léeg-léeg daal loolu nag mën naa am ñàkk xam ci lay bokk ndax nit ki mën naa jàng am njàmbaare ci am njàng te xamul nag ci wàllu sëy dara nit ki mën naa bañ a jàng dara ba noppi xam ni ñuy sëy xam ni mu nekkee borom këram yaakaar naa loolu bokk na ci sabab bi gën a rëy mooy ñàkk xam mooy xamuñu nu ñuy sëy dañ leen di jàngal mais li ñu leen jàngal lépp nu ñuy sëy bokku ci te ni ñuy sëy nag seen waajur wu jigéen moo ci ëpp doole ci jàngal leen ko ci wax waaye jàngal leen ko tamit ci pratique mooy ni muy dundeek seen baay ci kër gi ñu gis loolu du jar sax wax dara ñu gis ni ngay dundeek seen baay ci kër gi rek ñu xam ne bu ñu amee borom kër noonu la ñu war a dundeek moom te loolu nag léeg-léeg day xaw a manqué mooy gone yi daanaka amuñu accès ci seeni waajur daanaka duñ xam seen baay wala seen yaay dara léegi ci yeneen la ñuy jëlee bu ko defee nag loolu boo sëyee rek mën na laa indil ay jafe-jafe waaye loolu moom lu ñu seetlu la li ñu leen dénk rek mooy ñu xam ne jàng jote wut ak dara am borom kër nit ki mën naa jàng ba xam li mu war a xam foofu sax laa jàpp ne fa la ab sëyam war a gën a yombe ki jàng ba xam dajale lu bari kooku ab sëyam moo war a gën a yomb ci koo xam ne sax jàngut day ñëw ñu di ko jubbantee ko defal nii ak defal nangam waaw kon li ma leen dénk rek mooy ñu gën a góorgóorlu gën a bàyyiwaat xel ci wàllu sëy xam ne jàng baax na waaye tamit xam ni ngay sëy ak fexe ba tamit ba mën a togg ak ya ca aju te loolu bu dee ñun suñuy aada dafa bokk ci sëy bi te ñu bari ci gone yi jàng dañuy jàng rek mais togg daanaka ñu bari ci ñoom duñ ci jéem a sonn léegi da ngay dem ba sëy wala ñu may la borom kër daanaka looy togg da ngay woo nit mu defar la ko wala nga woo nit mu war la nooy def yor sa téléphone foo toll di woo lu ma war a def mu la nangam ngay def waaw ba togg gi mat xam nga loolu tamit du mën a jaar yoon waaw loolu tamit da ciy am kon ñu góorgóorluwaat ci loolu doonu lu jafe waaw doonu lu jafe togg ak yoru kër rek ni ñuy waxtaanee ak sa borom kër rek ni ñuy fonk ni ñu koy fonke nangam yooyu doonu lu jafe te loolu daanaka mooy kër waaw incha allah. parce que jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci leer yu am solo yooyu kii waree day laaj mu ne saa bu tàqali koo amee ku góor ki ak ku jigéen ki kan moo ci gën a loru. waaw bu amee moom ñëpp a ciy loru lu may rek nga xam ne tàqale googu dafa am ay sabab yu lislaam nangu xam nga lislaam moom moo ne nañ sëy waaye teewul moo daganal fase nag ndax day dem ba àgg foo xam ne nag fase rek moo fay sës ngir bañ kenn loru ñaar ñi ànd te dem nañ ba kenn mënut a xool moroomam ñaar ñi ànd dem nañ ba kenn mënut a dékku moroomam kookoy bu ñu tàqali kookoy ku nekk jàmm lay doon ci yow jàmm lay doon ci ku góor gi jàmm lay doon ci ku jigéen gi teqalikoo gi nga xam ne nag day teqalikoo ci lu dul ngàntu sharia rek yooyu mooy indi ay lor benn mu indi lor ci ku góor gi wala mu indi lor ci ku jigéen ki
toppaat ci ku góor ki du ci mën a jot wala boog mën na am beneen borom kër waaye xelam day nekkaat ci ku njëkk ba tey te loolu li ci ëpp mooy indi njaaloog li ci aju wala ku góor gi fase soxna si ba noppi nag wëlbati ko toppaat yi te léeg-léeg mu xaw a jafe kon léeg-léeg mu am wàll goo xam ne moom ñëpp cay jëkk ak lorom mais nag mën naa am wàll yoo xam ni moom ak woyofal lay doon ndax dina tax ku nekk am ak féex nga xam ne nag yàgg diw seqatu leen dara kenn ku nekk ndax koo xam ne da nga koo bañ kooku bu ñu la taqalee moom loolu jàmm lay doon ci yow waaye nag ki nga xam ne bëgg nga ko waaye am ngeen ay coow yu nangam coow ci kër gi wala nangam bañ teqale leen kooku faaw teqale ko dana metti ci yow dana am ay jeex yu mbàyyi ci yow waaw. ok jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci leeral yooyu ba tey ñu ñëw ci laaj mujj bi rek ba njëkkante ak waxtu bi kii de ba tey day laaj mu ne dañu gis ne léeg-léeg jigéen di bëgg ñaan baat ku góor ki gàntal ko du ko fayee ko alal ngir mën koo may baat est-ce que loolu dina yàlla ci lislaam waaw su fekkee ni jigéen ji moo dem ba yëg ne mënatut a nekk ak moom lislaam may na ko mu wax ak góor gi ne ko téema laa jox nangam te nga fase ma bu ko joxee baax na lu ñu tudde al fidya wala al xulu loolu dagan moo tax na fala junaaxa alayhima fii maftadat bi loolu ayut buñ ci juboo rek mën na koo jox bu ko joxee nag day nekk fase moo xam ne nii du ko mën a jëliwaat maanaam du ko mën a dellusiwaat mu nekkaat soxnaam lu may mu nekkaat ci fas gu bees bu fekkee mëtul ñaar benn wala ñaar maanaam weesu ñaar la bëgg wax maanaam bu ko joxee alal ji bañ juboo ci léegi passé day am passé moom day nekk passé mu dog moo xam ni du ko mën a delloosiwaat mais nag su demee ba idda ji jeex nag fekkee ne benn la ko façon wala ñaar mën nañ ko takkaat ñu wutaat ak cen ak ay seere mu jëlaat ko waaye joxe alal moom loolu dagan na li ñuy bañ rek mooy góor gi di gundu xataal jigéen ngir mu def loolu la ñuy bañ maanaam góor gi di xatal ku jigéen ki ngir mu mujj dem na kaay ma jox la nangam wala góor gi naan ko jox ma li mu defoon ceeb wala mel noonu loolu lañ ci bañ mais nag jigéen ñi bu demee ba yëg ni moom mënatut a toog te gis na ne su ma joxee nangam ñu wàcc ma mu joxe ko loolu ayut bu ko defee ñu wàcc ko mu dem loolu dagan na. waa kay jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci leeral yu am solo yooyu ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo bi indil tey mu nekkoon la divorce cause et effet te woon moo war a jotaay bi nekk sëñ Moustapha Ndiaye comme ni ñu ko waxee woon te tàmbali ba rek te waxtaan ñu ko dara jaale daar bi nekk Touba Pekes nekk faa du daare ni te sëñ Amdi Thiam jiitu ko mu ànd ak délégation bu am solo ñoo ngi gis ñu toog ci kanam kon xam naa pour njëkkante ak waxtu rek dañuy jox sëñ Amdi Thiam kàddu gi bu ko defee mu indi kàddu daara ji kon sëñ Amdi bisimilah. bismillah barke borom Tuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokki jataay bi yëpp nuyoo bi ñoo ngi ciy jiital kilifa gu tedd gi ci dëkk bu tedd bi Serigne Mouhamadou Mountakha ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi ñaan yàlla yokk fanam bi ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba lépp mu eggale ko kër gi ñu nekk nag ñoo ngi nuyu jëwriñ ji muy Serigne Moustapha Diatara ak njaboot gi mu àndal liggéey bi yëpp ca kiñ ciy tudd mu nekk fii ci barab bi jiite njaboot gi muy Serigne Ousseynou Diatara ak ñin àndal liggéey bi yëpp ba ci sëñ Fallou Ndiaye mi toog ñoo ngi koy nuyu di nuyu waa jataay bi yëpp di leen ziyaare ci wéttali gi nu wéttali tey ci jataay bu tedd bi nga xam ne seq nañ ko ci weeru màgg wi muy weeru koor ñuy delloo ay kàddu yu cant ak ziyaare ci jëmm ju baax ji toog di Serigne Cheikh Abdou Boussa ci tomb yi nga xam ni waxtaan na ko fi te muy tomb yu jamono bi ñu toll ci jamonoom boo xam ne lu bari la ci jamono muy am lim fi waxtaane lépp ku samp kër ku ko sampagul defe naa am nga ci waru gar woo xam mën nga koo jël mu di ab yóbbal ndax fii jamono toll loolu yaatu na lool ca waxtaan wet képp ku ko teewlu rek defe naa loo ci mën a jariñoo moom du jeex ndax lépp njariñ la kon sëñ bi ñoo ngi ñaan yàlla guddal fan wi ca yokk xam-xam bi ci barkeb Xaadimu Rasuul te it ñuy ñaan jataay bi ñu seq rek ñu jële ci lu kawe suñ jort ñun nag ñooy yëkkati sunu kàddu bopp lépp doon ak cant di ko jëmale ci ñi ñu seqal liggéey bi
ci ñoom ñuy ay gan tey fii ci barab bi ñun ñu invité na fi ci jataay bu tedd bi ñu jóge ba dëkk bu ñuy wax Touba Pekes te defe naa ko xam dëkk boobu xam ne ci xolub Kajoor la bokk te dañuy wax ni doomu aadama bu xol ba xasee baax lépp day mën a baax waaye bu xol bi yàqoot rafet njort du ci am te ku jàng ci taarix xam ne Kajoor bokk na ci barab yi ceddo yi ëppan te dëkk boobee ñu jóge bu doon ab xol la Kajoor ñu ne ca xol ba la bokk ndax dëkk boo xam ne boo yuuxoo waa mbul dégg la sugeer dégg la jàjj dégg la dëkk booba ci xolub Kajoor la bokk ca foofa nëxan na lool bu demee na ba ay doom yu juddee foofa ñu invité leen fi tey te ku leen fekk teg leen waa Touba wala waa Njaareem loolu xar baax yi ku baax ki la kon bala ñoo wax dara ñun dañuy sant sëriñ bu baax sant jëmm ji nga xam ne barab bi dafay amul cër muy sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ndax ñun moo nu xettali moo nu dimbali daayira boobu fa mu nekk kër ga fa nekk di kër sëñ Touba wax nañ ni këru Njaareem gi képp a ko mag ci kër sëñ Touba yi bokk na ci li ci naal yi sëñ Abdul Ahad njëkk a defal sëñ Touba 1968 bi mu wutoo sëñ Touba 1969 ci bi fi sëñ Fallou jógee mu toog fi kër googee wax nañ ni diggante 69 ak 68 la ko sëriñ Abdul Ahad naalal kon defe naa barab booba def na ay at ñun ñi bari na ñoom ban koy naal ganeekul jamono daayira bi nag moo ngi fa sosu ci atum 2000 lan ko fa sos defe naa ñi toog ñëpp ba ñuy sos liggéey bi ca lan bokkoon ci jëmm ji may tudd muy sëñ Abdul Ahad dafa wax ni ab sanc ku ca juddoo mën nga caa am kumpa waaye ka jóge woon ca gent ba sanc ba lu ca yokk wala mu wàññeeku ca dana ko xam kon ñoom ñii lu may wax ñoomu ko gën a xam kon ci leeral rek ci ñu xam ne taarixu daayira bii fi ñëw tey moom lépp ci ndimbalul jëmm ji nga xam ne fii day wàcc waayam ci lañ ko jëlee sëñ Abdul Ahad 2000 lañ ko sos Serigne Saliou Mbacke fi nekkal moo nu tuddee tur wi di fu aayatu daara yi boobu ba tey ñuy liggéey sëñ Touba bi fi sëñ Saliou jógee Serigne Mouhamadou Lamine Bara toog foofee Serigne Abdul Ahad rëddan kër ga góorgóorlu nañ ba saytu fa jumaa joo xam ni ci ndigalu Serigne Mouhamadou Lamine Bara lañ ko tàmbale woon di ko saytu ba defe naa daaw lañ ubbi jumaa ja wala daaw jég ñoo ngi fay julli lu tolloog diirub ñaari at te defe naa sëñ Touba barabam ku fa xeex ba samp fa ñaar yi boo ko yëgee boo ko yëgul boo amagul ndam lu rëy yaa ngi liggéey fexe ba amal fa daaree alxuraan gone yi di jàng mag ña toll ci mënatunoo dalit dem di xam lu seeni farata fexe ba taxawal fa néegub yàlla nit ñi di fa daje di dundal sunu borom ak di jaamu yàlla yii daal bokk na ci loo xam ne doy na sëkk ñu teg ko ci loxo yi mbooloo mi ñu fi bokk toogal ñoo xam ni ñun nag tey dañuy sandaat sunu borom bu baax ci lii ñu seq ak yéen tey ñaan mu gën a jëm kanam ndax jataay bi moom ku ne xam na ni li fi nit ñi wut si lu ne mën naa ñàkk ba mu des loolu muy xam ndax feeg réer di bon xam lu di baax te ku ne xam na ni barab bi moom ku fi dugg rek bu na waxul dara loo dof xam ni mandargay barab bi yëpp mandargay xamul te ku fi toogit li nu fi organisé di ko fi doxal génnul xam-xam te ku ne xam na ni sëñ Tuubaa moom li mu gën a gërëm bokk na ci xam ndax ñi xam ñëpp dañuy tere di jëf ca xamoo kon jëf loo doon jàmbaar loo mën a jëf boo jiitalul xam la ngay jëf ay erreur mën na caa bari wala ay njuumte wala sax doo ca daje ngërëm kon nag barab bii nag ku dem ba wala fi da sëq feeg ñoom ay jataay loolu dañ ci sant yàlla bu baax ndax yàgg nañoo dugg ci barab bi di ziyaare ku tedd ki fi nekk waaye leeral nañ nu fi tey loo xam ne kumpa la woon ci ñun ca bari nañ ci ay morom kon ku ne xam ne ni ki doon naal lii ki sëñ Tuubaa liggéey la woon lii ba mu koy liggéey am xelam moom doxoon na at yu bari ci suñ kanam ndax tey ji ba tey ji ku fi dugg li fi ne munoo génne yow lu ko gën a bees dafa mel ni bi ñu koy sos di ko defar démb la woon ndax dafa méngoog àdduna mel ni tey la ko àdduna soxla kon lu mel noonu nag ku la ci boole kooku mënoo ko fay kon ñoo ngi sant cay ñaan rek ñi fi nekk nag di taxawu liggéey bi nekk jëwri ni ñoom it ñuy ñaan sëriñ bi mi nga xam ne moom moo leen liggéeyloo yàlla na leen kàttanal wéral leen dimbali leen féete leen fépp ba nin ko bëggee ca yéene ko ni ñu mën koo eggali ci barkeb Xaadimu Rasuul ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waa kay jërëjëf sëñ Amdou Thiam nga xam ne moo jiite daara bi di Fadaayil Daarayni jóge ba Touba Pekes ci kàddu yu am solo yooyu
di sant bu baax tamit ki nga xam ne moo doon def waxtaan muy Serigne Cheikh Ahmadou Bousso ak ki nga xam ne moo doon malheureux jotaay bi nekk